salaamaaleykum dalee na jàmm ci Dakar Dakar tey nag dañoo ñëw pour ñu analyser ay images d'une vidéo de caméra de surveillance waa ji ngeen di gis en image caméra yi dañ koo filmer en direct muy sàcc lu gën a yéeme ci mbir mi mooy waa ji da ko def avec sang-froid bu doy waar bërëb bu mu sàccee nag am mur de service la sans plus tarder nañ dem xooli image yi mais balaa loolu ñoo ngi leen di ñaan ngeen aimé vidéo bi ngeen partagé ko nañu dem waa ji comme ni ngeen ko gisee image yi ñoo ngi koy am mu leer nañ kon donc kii nii dina neex a xàmmee nañu xool nu mu procédé. ci njëlbeen dafa détourné attention xale bu jigéen bi ni mu ko détourné nag mu di dafa laaj xale bu jigéen bi benn àtte ko bu nekk ci étagère looloo waral xale bu jigéen bi jug le temps que xale bu jigéen bi jug nag def na premier repérage am mu di sëgg xool lu nekk ci comptoir bi ci la gis liyaasu xaalis bi à droite ci loolu la profito daal di dugal loxoom pour récupérer xaalis bi. waaye du gën a intriguant ci mbir mi mu di ba muy récupérer xaalis bi am na benn xale bu jigéen bu nekk ci wetam ay xale bu jigéen boobu noonu malheureusement dafa sëggoon ci téléphone am di sol affaire bi lii moom comme ni mu ko gisee nekk na mbir bu doy waar parce que gérante bi su gënoon a vigilant gëm naa ne lu mel nii du fi am waaye tamit am na leneen loo xamante ne mën nañ ko poser mu di comptoir bu mel nii kenn du ko am ci place surtout lu mel ni multiservice multiservice yi dafay faral di am fréquentation yu bëri donc mieux vaut nga am vitrine boo xamante ne dafay séparer caissier bi client yi waaye malheureusement disposition bu mel ni wóoru jamono ji nag waa ji ñu ngi koy wër comme ni ñu ko gisee en image à un moment donné si gina xool caméra bi filmé na ko mu leer nañ ñoo ngi leen laaj nag seen xalaat à travers le commentaire ana yan suggestion ngeen di joxe pour jéem a éviter genre situation yi mel nii bu leen fàtte abonné wu ngeen partager vidéo su fekkee ni apprécier ngeen sur ce ñuy waxante ba beneen sur Dakar Dakar